wala yi diiru sama na bàkku la tàngee yàlla ndaalo comme nee naa bi sa rafet rek jàpp ngo yu di ndaw ko mën na mën na pàcc yow loola bàyyi sa ko mbëbë ak bëgg nga bëy pari loo naan soo saa taaloo noonu fumaan saa taaloo noonu maam saa taaloo noonu fépp saa taaloo noonu monsieur Boussan saa taaloo noonu. Et tu avais fait partie de ton coup de bébé. Ah, ay bëggee ko xam ne wala sama kam bànk ñu di ko caakee lu teel dafa doo ko ne ko la ñu nga daa ko UD par AR UD S aban parce que puis wala boo kee toog rek yéen mun naa yee sabar yee sañ yi wuti kilim kibiru lu mel ni rek saa ba te mën na ko sañ yi kibiru ne si tan sañ yi tan saa yi mbir yi yàqu daa mën a faas ni sañ yi wuti kibiru sañ yi kibiru kibiru sañ yi tan ala naan saa yi de sañ yi wuti kilim kibiru lu mel mbembe ko noonu. Wuli kilin kemen naan sangi tan ko ndo ni ani sangi ta ta sa banen ko non te mi ye ya ba moda e ko yo tuge mi sang sa ni ndo ta mi nan na mi ndo mi ni mi na man ta mo sangi ta tan dun amo ko yo mi ko wende sa ban mi ye sa wuli kino me sa ri kilos ko mo ya yo ben me ka bi yu sa mang ko rek yo ba rek ka do ma nga ko mo ko ni mo mo yen de place o men yete 1000 don ni ko ma ko lo ba yi ma men lo ni ja ci ko mbaw rek nyaaro rek wa fa sallu la zikri in kuntum la ta'lamun ni ma men lo wo yinen ka yi men lo wo fo yi ma men lo wo yinen ka kullu man habba wa dabba asba mu di mo mufti al mufti ara ko fa mi mufti mi yere don do do de on niya sa te ka jadi parmi ce que le vete bro ka fami mufti parmi ce que le pa parce que wa ko mo ana mufti ha ibra da se ni so se ne jam chaque dalé won on sim fa fraya kan sim fa fraya sim fa pro primary sim fa fraya ko lo e se ay ay fon kan skulo on sim fa secondary sim fa fraya kan e dewo il est quand pas je compte mon préfet mais moi moi ça j'ai ce que le programme français madame banco au mufti cher bac ni ko yo ko imam bukhari khalisho wuri ke woro ni fena yo ka no et ben fait de mon police en nouveau et côté mon fils le fait bien moi ça dia so imam ba ni ko la nan na ka de ko nan na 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 baye tade fay say ko takula baye tade min di dab do ñarol mo assalamu alaykum meme la douta ni amale de